xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD journal bi di Libération fësal nay xibaar daal di weddi ay rumeur yu bari yi nga xam ne moom la ci ñenn ci média yi fësaloon jëmaloon ko ci coowal Farba Ngom bi ci li ni mel buñ sukkandikoo ci journal bi di Libération ne lu leer ba am moom mooy que ne ci mercredi bi ñu génn ginnaaw bañ convoqué député yi daal di nekk biir assemblée nationale ngir ñu daal di fay saytu ay projet de loi ne amoon na média yu bari yu fësaloon que ne li ni mel dañ koo amaloon ngir daal di dugal aku projet de loi jëmale ko ci jëmm kii di Farba Ngom jëmale ko ci daal di muri malaanu kiiraayam bi maanaam lever immunité parlementaire am bi mën a daal di ibbi ay enquête jëmale ko ci ñaari téléphones yi nga xam ne moom lañ fekkoon ci biir sàmbaram bi ci biir pavillon spécial waaye nag ne lu leer ba am moom mooy que ne xibaar boobee xaajul bay dëppoog lu am ndax ne ci mercredi bi ñu génn donte député yi daal di nekk biir assemblée nationale daje woon nañ foofee waaye ne projet de loi bi nga xam ne moom lañ doon jàngat ne projet de loi boobee jegewul xaajul sax bay laal kii di Farba Ngom ne député yi ci projet de loi bi nga xam ne moom lañ daan examiner ne projet de loi boobee pour suñu waa armée nationale la ne projet de loi boobee kii di Birame Diop di ministre des forces armées moom moo ko daal di proposé te ne député yi si li ni mel lañ nekkoon di ko daal di jàngat te ne ci mbir moomee sax commission technique yi dinañ ko daal di amal le 29 janvier le 16 février ak le 12 février waaye tamit ne plénière yi dinañ ko daal di amal le 9 le 10 ak le 16 février 2026 buñ daal di nekk. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.